aleykum wa rahmatullah taala wa barakatu mbokk yi ñu indilaatal leen beneen xibaaru kawteef boo xamante ni xew na fii ci biir Afrique mu nekk nag xibaar boo xamante ni ak image yoo xamante ni ñëpp ñu ko gis dañoo tiit ndaxte ay xale yoo xamante ni ñoom la ñuy jàpp dugal leen ci ay saaku xamuñu dañ leen doon yóbbu bëgg leen sacrifier xamuñu dañ doon yóbbu bëgg leen sàcc xamuñu dañ leen yóbbu bëgg leen def lu lépp kenn daal mënul xam waaye xale yi mujj nañu leen jàpp yi nga xamante ni ñoo doon def ñaawteef boobu jël saaku yi nag teg ko ci benn village boo xamante ni ci biir dëkk yi fii la ci biir Afrique teg xale yi di ubbi saaku yi xale yi génn mu nekk nag mbir mu yéeme mbokk yi weddi gis bokk ci ñu xool image yi dellu si waat léegi. Tofana telefone. Bafungule. Ujifungule mule. Kwanza pole. Unafilma pole. Pole. Kwanza filma pole. Mkaba ujishe. Pole. Asante mbele. Kwanza batosha. Unafilma pole. Angalia hata kaibe Besenge mama leo sana. Acha. Bate-moi. Kwanza kufilma. Unafilma bia filma ke samu nani. Na filme. Wewe aibe nani? 5000 francs huyu. Toka mbeba. Ekipimo yake hii. Asema beko hapa njoni. Wando riba wewe makuta. Wanaweka msaki njoni. Wewe shati ya mama Vincent ndio na mama filme. asema pengine boa hapa. Filme. Boa hapa. Kwa clair ni filme. Mifuka mwasaka. Wengine boa wewe. Mwaya Kulifani. Chunga pole. Bela ushasema sigira vile. Sema. Unjo ngili sasa, unjo riba. Pole ndio mambo chema. Kana chini. Mwe baba mavu, hawa watoto walifanya nini? Mnaweka kumsaki. Pale. Mujibu walifanya nini? Mwikale pale wote pale. Hapa watoto wote waliingia masaki kwa nini? Nimesema sasa. Mama. Mweni banani? Hawa watoto wakakuta msaki njoni. Mwe badada yake. Walifanya nini? Atuye mambo yafuata. Baliba makuta. Makuta ngapi? 25,000. Bana wapatia pinisho kwa hiyo mansake ndio ya kuiba makuta. Wewe mama kanga mnogo wa kukanga yope yao. mbokk yi gis ngeen image yi mi ngi noonu léegi nag lii yëpp dañ ci war a jàngat bu baax a baax rek di gën a soññ waajur yi rek ñi gën a veillé ci xale yi di gën a toppatoo xale yi di leen gën a bàyyi xel ndaxte gis nañu fa semaine bële passé rek am na ñaari xale yoo xamante ni mujj na ñàkk seen bakkan foofu nga xamante ni moom mooy ci Casamance te dañ doon génn rek dem boutique réer lu mot weer bañ leen di mujj gis ñu ngi leen mujj gis fi nga xamante ni moom mooy ci rizière yi ba dañu fa mujj ñàkk seen bakkan jaaro yi ñu takkoon ak yëre yi ñu soloon moo tax ñu mujj leen xàmmee kon nag na parents yi di gën a xoolaat njaboot gi di gën a sàmm xale yi ndax xale moom xamut dara tey jii boo gisee ñi ñu jàpp ni yóbbu leen wóor na ne dañ doon fo wala ñu am fu ñu nekkoon ay samba booy defkatu lu bon jël leen yóbbu leen kon nag yéen parents yi dañ leen di gën a ñaax rek ngeen gën a sàmm seen njaboot waaye lii ñuy gis nii tey lii moom lu ñaaw la si ñun Afrique ñaaw na lool si der bu ñuul ñaaw na lool ci ni nga xamante ni tey moom la ñuy dundee mbokk yi li lañ leen indiloon mu nekk kawteef boo xamante ni billaay wallaay taalaay kawteef bi yéeme na lool mbokk yi kon jërë ngeen jëf ba beneen incha allah ci yeneen kawteef